mbokki téléspectateur u Den TV ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ak contentement bu rëy toog ak nag kilifa gu mag goo xamante ni wax dëgg yàlla kenn dootu ko nattable fii ci réew mi ak ci Sénégal ak bitim réew muy nit koo xamante ni wax dëgg yàlla tey def na lu ne ci musique Sénégal def na lu ne ci askan wi des na lu ne ci askanu ngéwal ñu ñëw fekk ko fii nga xamante ni fi la Kéba Seck doon defee conférence de presse muy Grand Théâtre muy Salam Diallo Salam ñu ngi lay nuyu. mais waa kër Jéeri Ngoone Malobe Samba Kuluma ca Seydi Ndak maa ngi leen di fay sama jarbaat sama xarit ndeysaan ngay koo xam nag ku fier laa ci yow barke Serigne Salim maa ngi lay nuyu di nuyu internet yi. yow da ngaa baax wax dëgg yàlla niñ koy waxee saa su nekk rek waaye tey sa rakk xewle yaakaar naa ni muy seen caat ndax ci kër gi nga bokk yaay na koy jëloon la def la doomam xewle bis bu rëy samedi mu jaral la nga dagg billet ñëw loolu ban satisfaction la def. waaw satisfaction bu neex rek ndax li ma war rek laa def ndax tey bu fekkoon may tëgg Grand Théâtre Kéba fu mu nekk ci àddina bu amul lu ko tënk day ñëw donc loolu moo tax ma jóge États-Unis ñëw jàppale sama frère nit ku baax ci man nit ku am couleur ci man nit ku yiw nit ku professionnel nit ku mën a way du yomb nag de. ku ne xam na ni sa diggante ak moom mag ak rakk la mu doon sa confidence tamit wax nga ko léegi nga yar ko jikko ji nekk ci yow moom nga def ci moom tey jii buñ demee ba àdduna bépp di ko tudd am ñu fi bari ñu fi xamante ni jaar nañ fi jaar ci say loxo tey jii mu nekk loo xamante ni sant yàlla la tey loolu noonu yow nan la lay def dëgg. une très grande fierté. parce que mu ngi mel ni rek boo yaree sa xar mbaa nga yar sa doom mu dem ba macha allah am réussite loolu satisfaction la fierté la su ma koy déglu ndeysaan sama xol day féex ndax Kéba am na li mag ja amoon ci woy Kéba am na lu Mapenda am Kéba am na Ousmane lu mu am booleeg sax deret ji nga xam ne moo ko woyloo muy Faramareen donc damay kontaan rawatina tey su ma demee ba Kéba di tëgg Grand Théâtre te Kéba nekkoon sama ginnaaw di ma aw Kéba nekkoon sama manager di fay samay musicien damay sant yàlla bu baax loolu rek ci sama carrière man loolu rek doyoon na bu ma demoon bay arrêté tey loolu dina bokk ci li ma gën a neex ci sama carrière. li ñu gën a jaaxal mooy saa yu ñu bëggee wax ay kàddu ci Kéba wala sa diggante ak moom dañuy gis ni ngay souffler sa xol day tooy ba da ngay mujj jooy démb rek moo ci mujj récemment mu def loo xamante ni mu ko defee mooy kat tey àllarba gii may joxewaat tey sama sëriñ laa ko jox mu nekk émotion bu rëy ci yow. émotion bu mag démb rek ngeen gis waaye Kéba du jóg di def teraanga ci sama jëmm ji te il n'est pas obligé déedéet bu ko neexoon mu bañ ko def ndax du yoon maanaam du loo xam ne dañ ko koy forcer pour mu ko def mais du lool rek Kéba ba tey orchestre am saa yu tëggee daf may jox àllarba Kéba gëj naa xam essence ñaata lay jar Kéba gëj naa xam assurance oto ñaata lay jar moo gën ci man baax ci man su ma demee ba tey namuma dara ginnaaw yàlla ak yonent bi moom la te li ci gën a neex mooy Kéba man retraité wu ma ba tey maa ngi liggéey di gagné sama ñaq mais Kéba xoolu loolu moom saa yi ma gisee rek defe na ni war naa yëkkati dara ci ay teraanga jox ma donc yàlla bu mu tàqali kook teraanga. ñu jëm ci bis bu rëy di samedi ku ne xam na sa diggante ak Thione Seck ku ne xam na tamit digganteem am Thione Seck tey mu dëddu àdduna tey bis bi waroon ko fee fekk tey bu ñëpp taxawee mu doon invité surprise bi ñëw tey manquement boo ngeen xamante ni tey manqué na leen tey nan la leen di def. waaw yàlla na xippee àjjana sunu mag jooju moom lii rek la bëggoon dafa yàgg uuf ay rakkam def leen rakk de ay doom la leen def ku ci nekk mu uuf la yëkkati matériel jox la Kéba mi am na ay jamono ma nga woon pénc mi mu jox ko fa muy joué di ko jàppale di ko ñaanal te ñaan nga sax moo ëppoon solo ma wax la loo xam ne kenn mës ko yëg kër ga nga xam ni moom la Thione Seck juddoo ñoom ñëpp fu ñu juddoo bi seen baay génnee àdduna dañ ko miraas Thione Seck jënd kër ga ba mu jëndee kër ga dafa yëkkati xaalis jox Kéba ni ko tabaxal ma kër ga Kéba tabax kër ga ba mu ni koroj ni kocc ni jonn
mu yëkkati caabi ak weccit jox Thione Seck te Thione ku juboon la waaye rakam ji ku jub la donc premier oto bi mu njëkk a am moom Thione daa jëkk-jëkk ni indi caabi ji daal di jël oto bi may keneen ba tey nii waxul Thione Seck sama oto ba kon xam ne kii am na kilifa te nag aar bi nan waxante dëgg ku ci am kilifa dem ku ci am kilifa rek dem suba nag Thione nekk ko fi ci Zahir mi ngi fi ci baatin te ñëppay dem yàlla na yéex ñun dinañ fi nekkal Thione Seck maa ngi woo artistes yëpp Wally Ballago Seck wooteel Youssou ma jigéen Ndour Omar Pène Baba Mal Ismaïla Lo Sidi Diop Tarba Mbaye ak kan Papa Diouf waaw Papa Diouf sama frère Aline Mbaye Nder Fallou Dieng moom ma nga Amérique yónnee na ma nee na ma na Kéba il est de tout cœur avec lui Ahmed Fofana ma nga xam ne moo ñu yóbboon Amérique il est de tout cœur avec lui ak ki nga xam ne mooy Bamba partenaire couture ñoom ñëpp ñi ngi ak Kéba man daal maa ngi woo artistes yëpp képp koo xam ne da ngay yëngatu ci aar bés bi sa bés la ndax bésu Kéba sunu bés la ñun ñëpp. jërëjëf kooku nag moom mooy Salam kàddu gu mujj. di sant ñëpp di wax réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ndax ba ma nekkee bitim réew dégg naa yoo xam ni xajul sunu dëkk Sénégal jàmm rek la xam donc maa ngi woo le président Macky Sall ak Ousmane Sonko yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal ba ñëpp delluwaat ci seen occupation. jërëjëf Mouhamadou Salam kooku mooy Salam Diallo wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yow it nit ku fier nga nit ku baax nga nit koo xamante ni nga tamit ku mën sa nawle nga. loo yor jox nga ko say mbokk toog waaye nag noonu nga mën a mel ndax la dëggeen Samb mooy sa yaay wax dëgg yàlla ngay nit ku baax mu bokk nag ci askanu Démaroon ngay sama nijaay di sama xarit kon nag ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf.